de ganja et de cidre salom. Ganja Info, la chaîne qui vous offre le meilleur de l'actualité nationale et internationale. Man may tuddu Mansour Diouf di délégué de quartier Bonglang di farbu aussi bu gagné ñi am bëgté lool nak taxaw fu ci suñu dara moderne bu bës bi nga xamné mom lañu yalla wër sëkkal ñu ñëwon fi tay nak pour premier nettoyage muy mbëgté bu reuy ci ñun mu doon lo xamné aussi ñun lañ koy sante yalla bu baax parce que fi suñ togué biñ né dara moderne dañ koy def bir gañé surtout ñu def ko ci quartier bi nga xamné mom lañuy wax ngulang ñu doon fi délégué de quartier kon am nañ bëkté bu reuy ñuy ñaan yalla dara bi yalla gën ci dara yi yalla doon dara bo xamné aussi képp ku fi dugg ngir xam xam yalla sëdd la xam xam bo xamné dang ko mëna jëriñ ñëpp ñuy sante yalla bu baax nak di sante wa quartier bi yépp aussi di sante notable yi dëkk ci quartier bi yépp ku melni suñu baay suñu mag Elhadji Jaraaf Malick Diouf ak rakam Jaraaf Doudou Nini Diouf di sante Bourgagne aussi mi nga xamné moy chef religieux yi ne fi chef kutubi yi ne gañjay Bourgagne jitaleen ñu leen di sant bu baakha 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 baax li sant imam yi fi neep imam ratim ak mbollem imam bo xamne pir gañ nga yewoo ñu leen sant di lay gëreum vraiment ñu dem nañ bëgg te bu reuy tay ku taxaw biir ngulang ci biir daara moderne wi nga xamne vraiment doon na daara bo xamne liggey bi rafet na sell na te vraiment contente dong lañ ci am parce que dara bi tay so duggé ci biir rek vraiment lepp gi ci té avantage la aussi pour suñuy dom ak suñuy jërbat pour ñu ñëw sakku ci fi xam xam lool dañ koy sante yalla bu baax di ñaanal yalla mag bo xam fi ak ko ma sé kërëm né en face dara moderne wi di koy ñaan yalla yalla yok ay fanam gureul ay ciuram vraiment ñun da contane nañ lol di gureum population bi nga xamne aussi ño ñew tay ci dara bi pour jëm ko nettoyer ci muy goor muy jigen muy mag muy ndaw di gureum aussi suñu jërbat suñu dom ñu diko wax Abu Diouf di secrétaire municipal bu commune Bougandiaye nga xamne mobilisation bi mom moko waral vraiment Abu ñu lay sant bu baax lay gureum di remercier aussi le président APE bi nga xamne mo nek ak xalé yi fi ci nettoyage bi ñu diko wax Adama Keita ñu koy remercier bu baaxa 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 baax di remercier wa quartier bi yépp di remercier ñi fi tew yépp di ñaan yalla lepp lu fu way liggey yalla la ko yalla fay kep ku fi jang ku fi sakku xam xam yalla la yalla jappale ci sa xam xam bobu ba nga mën ko wasare ci rew mi bi ñepp jot ci sant nañ gëreem lañ contane nañ lol it jërëjëf
man la président man la adama kayta président APE dara moderne bu gandjay fi melni amul presque sunu wax du ci sori bi délégué waxé ba paré ñun mënatuñ ci def lanen nuyu rek lañu sante ak gëreum ñi fi tew ñëpp di sante directeur sante sante wa mairie bi té ñaan chaque jour dimbal rek parce que dañu financer à 100% mais n'empêche né que ba légui dañu soxla dimbal parce que comme li wolof di wax dimbal na ci fekk loxul borom ñu ñaan di lancer rek benen appel pour ngeen jappelé ñu ñu mëna def ba école bi sét rek sante wa daïra abdjouf di sante maire aïda ndaw di jawaru baye amad ndaw wa amad djouf di sante baye abdjouf bu baakha baakha baax di sante mairie bi parce que ginaaw yalla daïra bi mom amuñ ñu leen fay cianta ngeureum rek lañ leen xamel man mom sam wax mu ni ci sori parce que comme dama am sama kilifa muy sama délégué de quartier damay baye leneen li ci dess yef mom mu def ko jere ngeen def di sante jeunesse bi fi tajé ñep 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 di lancer wat benen appel jeunesse bi ñu jappalé ñu ñu mu la def baye école bi set rek baye école bi set jere ngeen def jëlal entraînement wa xol Assalamualaikum. C'est monsieur Dembegué, enseignant à Djoumbi. Mais en même temps parent d'élèves dans cette école quoi, dans cette daara. Donc ñu ngi sante Yalla biñu amé daara modèle bi Gandjay. Parce que département bi yëpp nanaka kaw Gandjay rek mo ci am dal. Wa ñu ngi sante Yalla ci jaajeufal gouvernement ko def fi. Effectivement wa Gandjay té ñoo ñëw tay pour liggéey manam désherber manam école bi yépp wa ñu fi and ak président ah man mom secrétaire général la bi donc sama élève mo fi jangé dal je suis enseignant nak mais sama élève mo fi nek wa donc ma ngi remercier directeur aussi di remercier chef de quartier président bi fi nek ak aussi les dames là les braves dames là ñu ñëpp ñoo leen di remercier donc daïra abou diouf bi lañ bokk ñu ñëw tay pour sétal école ñëpp dal wa donc ci carton yalla ñu ngi leen di sante leen gërëm vraiment Gandjay info té mi vraiment li ngeen def liggéey bi rafet na trop wa ma sha Allah c'est liggéey rafet na trop parce que lepp lu am da ngeen di ñëw tew wa and ak yar and ak tégen wa donc lool la ci doon wax donc sama carte bi ngi sori wa parce que ñi mo ma kessé fi nek wa dañ ma jox digël sax mais sinon du ma wax quoi. OK, merci beaucoup. Bien. Assalamu alaykum mbolo mi. Ma ngi len di sante di len gëreum bañ sante Yalla jullu ci yonentu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di sante Maulana Nasha Ibrahim Niass. Ñu ngi taxaw fi nak ci daara ji mag yi nga xamne wa Gandjay ñom lañ ko fi tabaxal. Wax deug Yalla ma sha Allah sante nañ bu baax. Am nañ ci contenté bu baaxa baax. Suñu wasifa nak Abdoulaye Abdourahman Diouf fi ci Gandjay bi nga xamne mo yore daayira Gandjay bi wax deug yalla ñu koy sante diko gëreum diko ñaanal yalla suñu borom ak Maulana Cheikh Ibrahima Niass fepp fu mu bëgg egg ken nak fa Maulana Cheikh Ibrahima eggal ñu koy sante bu baax daayira bi ken dess ñom ñepp ñu ngi fi wax deug yalla ci set setal bi di ñaan yalla nak école bi yenn nako yalla yokku ci kanam ay diplôme yenn nako fi yalla genné wax deug yalla ñun man présidente la trésorier bi ñu ngi ni taxaw di assu saw wax deug yalla dal contane nañ li mom suñ xol dafa fess wax deug yalla parce que école bu melni ku lako tabaxal ci deug wax deug yalla alhamdullilah rabbil alamin sante nañ gërem nañ directeur bi ñu koy sante ñu koy gërem délégué quartier bi di Mansour Diouf ñu koy sante ñu koy gërem taxawayam gis nga ko mu ngi and ak xalé yi mu ci biir gis nga xalé daayira Gandjay bi ñu ni muy daayira baye Abou Diouf gis nga daayira bi kenn gasut ñom ñepp ñu ngi ni wax deug yalla goor ak jigen kon nak alhamdullilah rabbil alamin ba daayira bi ñewé def waru garam
président daayira bi bay amad waron na tew tew ci wut waye nak jabaram tewal nako mu ngi sante daayira bi di gërem daayira bi wax deug yalla dem ci xol dal dafa fess ba mënu ñu wax parce que li contacté bo xamne la ganja ken mënu la ko wax ñu ngi ñaan yalla nak tay fuppu ak ba école arabe ñew ci sa biir deug say doom ñew difa jangé wax deug yalla lool doyna sante yalla suñu borom bu baax ñu ngi ñaan yalla suñu borom yan nako yalla yokku bam dem ci kanam ci barka Maulana Cheikh Ibrahima Niss alhamdullilah ñu leen di sante ñu leen di gërëm di leen ñaanal yent mi wax deug yalla xalé wi am yar ngeen di leen ñaanal seen graat yan nako yalla yokku ci barka Maulana Cheikh Ibrahima Niss alhamdullilah assalamu alaykum mbolo mi assalamu alaykum wa ga jaay ñu sante sante suñu ñaari waju sante sama serigne seigne Fallou Mbacke xena bi yag lool do wax di sante nak ñi fi tew yépp di sante wa daayira Abu Diouf di sante directeur di sante chef de quartier di sante membre bu fi dajé yépp vraiment amul seen tay ñi yor cameraman yi borom balay ak borom rato ak borom hilaire yi ñepp ñu leen di sante tay li ko dégg ra dawal ci ngako la ko dégg dara bu mel ni ci dëkk ñu bari soxla ko wa gañjay ñu jël ko sante yalla bu wër la ñi sante ñepp ñu ci japp ñu dañuy lancer appel bu maga ñu ngay mu na ne rek mu ci dugal sa loxo rek lu ngay ñaan dila talal sa loxo yi ngay jappal